def nga ko les résultats sont là félicitations merci on a mandé lolo tax ñaanuma yalla dem ci keur fek fa sama goro yalla na dé bala may ñew dem ko je te jure sey bu fi tax ñom ñoko tax dañu bon soxo sa yaay nan la koy def neexal na guddi neexal becc sa yaay bugguma écoute bu lu wax lool sama yaay bu lu bugguma won du def limu def ci yow am ñu bëggante daal may leen man loolu la xam que fek fa sama goro yalla na dé bala may ñew dentro je te jure wat ah borom keur jallu rek waaw waaw ki moy yaay yi voilà ci que fek fa sama goro yalla na dé bala may ñew wat Mais bëggel léwon ak léfon kessa la mais tax nga ma dund bëggé tax nga ma gëm bëggé parfois dañ koy dund ko bëgg ci réel quoi comprendre parfois damay jëm tax nga jëm ñu ñu quoi boko nuyu wut sama nuyu aada jëkëram xam nga aada xam nga yaay nak yow li tax duñu jubo yi xam nga la man ak yow suñu digënté na fi yam parce que man li xawma ko ci lolu moy li nga dégg yow sa choix nga set nga may ma ma top deggal na si waye ad rek ci woko jeli nak daf ma waron na deggal comme ni ma la deggalé won kagn ngay bayyi lima beggul nga bayyi ko kagn nga koy def wa li lan la yow tiru wul na di mer di wax ci kaw so gisé ma insister parce que mom mo convaincre pour ma jema waxtan ak yow mais bon non parle plus de ce pays là inconscient